kon daf doon fat sacc yi mosul fajj sacc amna ci ñaar bi bay jaw netali deug la duma tuddu turu waji daf doon garder ay bareli dewlin bim koy garder kan mom dafa détourné won bim détourné ñu def ko audit gis né dafa détourné lu takku mu daw dem ci Seigne Babacar ci wax ko Seigne Babacar né ko yow la mu né wa né ko dina la ñaanal kenn dula tej waye dang koy fa ding ko fay mu né ko man gën ci buma ci génné jamm dina ko fay mu né ko bax talala ñaanam gu gaaw gogu comme Thierno Bachir rek bila Seigne Babacar si nak mom bu la né insha Allah yowmal khiyam sax du tax mu di waji ñew ñemewul dem birom ndax bobu audité nañ ko té buy ñew ñu mënaté ko yow néna mu ñew rek Seigne Babacar nako jubal nga dem liggé néna ma ñew tok ci bureau bi mu né téléphone bi sané na ñet yoon ñemewuma ko jël néna mu jigi mané na wa kirlu nak ku ñaan lu ci sa kilifa yi Seigne nga wa kirlu néna mu né kar rek ma jël mu né muy goor Toubab bi allo diw mu né ko yow la mu né ko amal la muneko du xam nga li nga def muneko waw muneko xam nga li waron ci yow muneko waw muneko duñ la tej waye dinañ la affecter matam be pare dinañ ko dag ci sa salaire be bamuy jeex li nga jël muneko waw muneko kon jeex prepare toi dañ lay affecter mune ma delo ci yow neko si amna affectation waye ndok comme amna ci lool waye daf ko fay ci salaire am lañ ko dag bam jeex ki muy wax ñaari bari go la randal ci lim don garder bari go diwlin yim don garder bari go ya bari mu jël ci ñaar am ku ko bolé chauffeur bi yek ko daw dem ci Seigne Babacar si wax ko mu ne ko ya ko jël mu ne waw mu ne ko bo noppé lima lay wax ding ko dello mu ne ko wa dina ko dello mu ne ko suñ ñëwé di set sa kër di vérifier bari go yi buñ ko gisé buñ la né ya ko mom nél waw buñ la lé lu ci né nél ndox té déw léna ci Touba bi and ak ñi visité ñow bi ci kër gi di visité bari go yi fekk bolé biñ ko bolé Touba bi dem na ba xol né ñaari balé mo ci manki mu ñëw kër waaji fekk fa ñaari baril yu niro ak yosam xam nga kon dëgg am mu né ko yow sa baril yi foko jëlé kuko mom mu né ko mako mom mu né ko lu ci né mu né ko ndox mu ne ko ya ñëme yalla yi samay baril la moy sama baril dew li ni nga ne ndoxa ci ne mu ne ko ndoxa ci ne ñu ubbi biñ ubbe jutal ndox tuuro mu ne ko wax nga deug ndox mi lokoy doye mu ne ko damay tabax sama kër motax may ut ay ndox di dañ ci mu ne ko baax na dinañ xol dal di tej bimu teje deud waji soti muy dew li ci guddigi mu roñ ñaar yeb delo jiko mo lolo gëna tuti ci lu wali yu man waxuma la khutbul fardul jami ko tolni serigne babacar si